match bi nga xam ne moo doxoon ci diggante Qatar ak Équateur am naa jàngat bu rëy bu ma ci jàngatee diglul ma wax la ko. benn dama seetlu ne Qatar amuñu ay joueurs yu baax waaye nag dañoo am courage de mën nañoo jël coupe bi gis nga doomu Adama bu mënut dafa war di jiim ndax jiim mooy tax a man kon léeg-léegi parfois del jiim ci yenn mbir yi ndax nga mën ko. ñaareel bi ñoom xam nañ ni mënuñoo football waaye fexe nañ ba organiser coupe du monde bi dañ ciy gagné xaalis bu bëri ak wane seen culture te loolu ñoo ngi koy def pour l'instant ñëpp teg nañ ci seen bët. gis nga nit ki dafa war a am bët bu rëy te bañ di xool lu ndaw waaw te aussi tamit dafa war a fier ci li mu doon gëm li mu doon bëgg li mu doon ndax loolu mooy yëkkati gradam. Sénégal yàlla jël ndam li nee leen am ci commentaire yi te ngeen abonné te like. Merci beaucoup. Habrá tiro libre, lo hacía largo, Estupiñán, el arquero a mitad de camino, sale lejos, no la pueden sacar, no pasa el peligro al arco de volea, está, ¡gol!